génnaale jabaru jinne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye actuellement bi soo benn tamit la nekk ku ne xam ne nag bu ñu gisee nag monsieur le ministre duñ ko laaj lan moo war a ñëw waaye danaa ko yëg-yëgam rek tey di ko nuyu monsieur le ministre Omaro mu Cheikh Béthio ñu ngi lay nuyu. kontaan naa sama xarit sama jigéen yàlla na sa jàmm yàgg maa ngi lay ziyaare di la béggee di am kontaante bu rëy ak mbégte mu rëy di nuyu sa concert bi di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ay cëram di nuyu presse bi ma fekk yëpp ku lim juum li may wax bis bu set rek ñu nekk presse bi ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg ku ko wéttali delloo bunt bi du leen boole ñoom ñun la ñuy topp waaye ñun it ñoom rek la ñuy topp kon yàlla na ànd bi sax te yàlla mosul ñu si cat ak seytaane pexe noonu ba ñu sax ci liggéey jàmm ak salaam te kenn du lor sa morom incha allah maam kontaan nag ak mbégte bu rëy a rëy ci teew ci bis bi tey ndax Sëñ Fallou Benjamin day kenn ci ñun ku ne xam na ne bu ñu nee Faramareen ne orchestre am daan Fallou Benjamin def ci am cër bu rëy a rëy ndax nag tubaarkàlla ay bëy yu ànd di nga xam ne kat ay béy ngi ànd waaye foo jaar am bu jiitu am ñu topp seen ginnaaw mbooloo mun nañ doon téeméer waaye da ciy am benn ba ñaar yu ci gën a ràññeeku te Sëñ Fallou Benjamin li orchestre am daan ak staff bi di rëy bokkuñ ñi ci ñi ci gën a ràññee ñoo xam ne fu ñu taxaw ñu ne ma nga ne loolu nag mbiru yàlla la kon su wootee dîner de gala nga day sargal président son excellence Waly Ballago Seck ak magam Mbaye Sy Ndiaye amuñu lu ñuy def lu dul ñëw teew xool li war ci bis bi nga def ko loolu moo waral sunu teewaay moo waral it sunu yëg-yëg moo waral it sunu yéene def ko sunu yëfi bopp moo tax kenn jiituwuñu fi bi ñuy ñëw taaluñu lumière taaluñu rajo taaluñu dara te boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar parce que ñoo xewle ñoo woote. yéen a woote tubaarikàlla ñoom ñoo xewloo waaye ñoo daal di woote fan yi nag ñu daal di gis ni en tant que ministre président tubaarikàlla lu ko neex rek day neex ministre am kon donc fi mu toll nii gis na ni am na ay mots yoo xamante ni waa Ramadan am na ñoo xam ne seppeeku nan génn di wax yenn wax yoo xamante ni président de la République bu ko déggoon xam naa ne dina ko naqare te xam naa ne yow mii di ministre nag dégg nga ko kaddu yooyu ñaar yooyu di jug di ñëw ci président ñu koy wax naan dafa immature yooyu bu ko déggoo ñu koy def yëguma ko de yàlla seere na ko yëguma ko man moom yàlla dafa dogal ay nopp garmi laa yor du ma dégg lu ñaaw du ma ko wax fuñ koy waxee du ma ko fekkee te fexe naa ba sama téléphone bii ñi ma sekkal yorante ay contact ña am sama répertoire am sama numéro amul ku ma ci yeb ba di ma yónni lu naqari sama xol bi ak loo xam ne bu ma ko déggee jëlee ci xol bu tàng amul léeg-léeg nag du ñàkk nga doxantu TikTok ba jot ci dara loolu yaa ko jotal sa bopp waaye wax dëgg yàlla man yooyu wax jotuma ci man li ma jot mooy ay wax yu rafet ak ay wax yu baax jëme ci nit ñu baax ñi jëme ci gor ñi jëme ci ñi nga xam ne tubaarkàlla ban jàppee ba léegi bàyyiwuñu jëm ci son excellence président Waly Ballago Seck man loolu laa dégg te looloo ma ñor te ci loolu laa ne. ban yëg-yëg nga am mu sargal Waly Seck ak magam aussi mu sargal ay légende sénégalais ku si mel ni kii nii nu mu tuddati Ndiaye ak Kéba Seck. waaw loolu dafa wareef la parce que Assane ak Kéba ci jàmbur ci fàllu ay baayam lañu ay ndijaayam lañu ay magam lañu kon tey cër bi président Waly am ci moom cër bu ñu toll la papa Kéba am ci moom la papa Assane am ci moom kon nag su jëlee bis bu ñu toll beral leen ci ak cër dinañ ci rendre hommage dinañ ci sargal dinañ ko jox seen wàccuwaay li ko war rek la def kon nag non ambiance fii day métti day tàng dégg ko bees li mu wax barki démb 2STV bees nee na ambianceur kuñ ko jiiñ ci Sénégal dana lay jay kuñ ko jiin rek dana la ko tappal waaye moomoo ko nee na moom ambiance ndax mooy le king mooy le roi te nee na loolu incha allahu rabbi tey sénégalais dañ ci xam dara te man gëm naa ko. dina yëngalati comme ni mu ko daan defee à chaque fois. non tey lay gën a neex ndax tey doomam moo xewle rakkam moo xewle mbokkam moo xewle nawlem moo xewle employé moo xewle tey président bu yegg see fii da ciy xëpp bomb lu bees tàq ngeen di gis incha allah. si yoon bi mu jël. kontaan ci moom di ko wax ne am na cër ci président am na cër ci réew mi am na cër ci musique bi na foncé te doxal fi mu ko teg fii la bu mu ko bàyyi na wéyale te xam ne ñun ñu ngi ci ginnaawam te incha allah lu mu kupp rek ñu dagg incha allah. waaye
gis fu mu toll nii diggante Pawlish ak Wally Seck nga xam ne mel ni neexul. sos bi nga xam ne nii kii di Pawlish def na ko te Wally Seck dafa ñëwaat te dafa def ak nga doon dégg yenn kàddu yooyu de. waaw xam nga man loolu dégguma ko te man du ma tontu ci lu ma déggul du ma tontu ci lu ma gisul Pawlish bi muy ngénte daf ma rek téléphone am woo ma na ma grand frère monsieur le ministre ma ne ko waaw mu ne ma damay tudd te bëgg naa nga teew ci li ma war mooy kat sama nawle sama rak sama doom sama xarit yëgal na ma dem wuy ji ko dem naa wuy ji ko mais yeneen wax yu ciy juddu mu koy wax man jotuma ci te yaakaar naa ne nag wax dëgg yàlla su fekkoon man taxaw naa Pawlish taxaw mu wax loolu kon leneen la ñuy wax waaye nag ay waxi internet ak ay waxi mbedd man wax dëgg yàlla aw ma ci lu ma ci tontu sama niveau dafa dépassé foofu wax dëgg yàlla. waaw parce que dama xam ne man loolu du ko wax sama kanam dama xam ne man yenn waxi ñàkk fayda yi ak waxi yaradiku reewande yi nit du taxaw ak Omaro di ko wax jëme ci président loolu nit ñemewu ko loolu waaw. waaw. waaw mais dama ne xam nga ba léegi yaa ngi may nettali ay wax yoo xam ne ci internet bi la ne dama lay wax na la président Wally man Omaro laa wax nga xam ne ku ne xam na ni maay ministre am yor kàddoom su ma xewle woon audio ko du ca teew su ma xewle woon woo ko téléphone wax ko du ca teew moo ëpp personnalité ci Sénégal laa la wax dignité personnalité fulla ak fayda man bi ma juddoo ak tey gisuma nit ku xóob président Wally ci réew mi. da ngaa gisoon ne Pawlish dafa war a déplacer. may ma rek ma yeggali bébé gisuma ko kóob ay waxi ñëw ak ñàkk ñëw président nekkul foofu waaye am na dignité ak personnalité ak maanaa boo xam ne képp ku mu boole ci njabootam nga gëm na yow ci njaboot nga bokk. boo xewlee am na lu la war ca moom mooy yëkkati say tànk sol sab dàll dem ba biir këram amoo fa sens interdit kenn terewul la nga dugg fa nga dugg ci kër gi naa ne président ñu ne la mi ngi fi mu recevoir la ngeen toog nga ne ko man kat damaa xewle bis sàngam nangam ak sàngam te bëgg naa nga teew ci ndax boobu cër la am ci ñun waaye boobu cërit la toll ci réew mi. président du ku ñu yëgal xew ci audio du ku ñu yëgal xew ci message du ku ñu yëgal xew ci appel ku ko def doo ko gis parce que niveau bi ci Sénégal dafa dépassé foofu président la du chef de quartier du chef de canton du chef de village président la président boo koy yëgal xew da ngay déplacé wu ñëw ba këram yëgal ko mu xam ne yow mii kat cër bi ko yàlla jox ci réew mi nangul nga ko mu delloo la ko ñëw teew ci sa bis waaye nag doone audio naa ko wala message naa ko yooyu waxi reewande la ak waxi ñàkk fayda yoo xam ne amul bopp amul genn président niveau am dépassé na foofu s'il te plaît bu leen ma chauffé loo parce que maa ngi tàng te bëgguma tàng waaw non nañu arrêté il faut ñu arrêté bu benn question ñëwaat parce que damay énervé te man ma fatee damay wax ba wax lu ma war ta wax waaw ba wax lu ma war ta wax wala ma wax loo xam ne ëllëg ci biir dañ may woo di ma ci yedd te man dépassé naa boobu niveau ku ne xam na ne ci 1 an et demi yi ma ànd ak président Wally sénégalais yi gis nañ Omaro bu bees tàkk bu mature bu màgg bu responsable bu yox wax kilifa di ko dox di ko wax kon liggéey ko jàll na nañ ci yam nañ ci yam ñu bàyyi l'avenir nous jugera yëf yaa ngi ci sunu kanam jamono dina àtte àddina dina àtte sénégalais dinañ àtte incha allah asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh jërë ngeen jëf